xasida yi moo nu war a dàqal lépp lu ñuy lekk lu ne jàng xasida yi moo nu ko war a dàqal. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki julli ji yéen ñi ànd ak ñun ci seen YouTube bii di ëttu xam-xam bi ci naafileeg Serigne Souhaïbou Mbacké gi nga xam ne moom nañ baaxoo ànd ak yéen di sàkku ngeen di partager tey abonné naafileeg tey gi ceerib Serigne Souhaïbou Mbacké guddik fukkeel ga ak juróom benn mu ne ku ca julli ñaari rakka bu ci ne fatiha ak iza zulzilati fukki yoon des na ko ca bindal tuyaaba ju bari te des na ko jéggal bàkkaaram yépp bu nekkoon ci njàqare it yàlla dana wuññi njàqare la ku ci bëgg ay leeral nag nga dem ci téereb Serigne Souhaïbou bii di Qurratul Ayni page 147. La ilaha illallah. Si jàmm rek. Yàlla sant yàlla. Sëñ Xaadim bëgg lu baax. yaa ngi am jàmm baax. Yàlla sant yàlla. Alhamdulilah. ñi sant yàlla baax. Alhamdulilah. Sëñ Xaadim Madiyana TV day ñëw fi dikkoon fii Madiyana TV SN wax dëgg yàlla ñu gis ni ñu doxee si biir Madiyana bu nekk lu rafet moom mag ñëpp ndaw ñëpp ko defal tey ñu ngeen di gën a def seen ndogu am ko leen ko tuddee ñu bëgg a xam lan moo waral dëgg-dëgg ndogali ak ki ngeen ko tuddee lan moo tax ngeen tuddee ko. waaw sëñ bi maa lay gërëm ci tànk yi nga dox ba ñëw fii li si sargal ba nga dëgg ñun day ay gone la yoo xamante ni bii ba ñoo juddoo si koñ bi yaroo si koñ bi ba toll nii ñu toll am ay xalaat yu baree bare nag bokk na si tey jii bi ngeen fekk nii mooy joxe ay ndogu di ay gone yoo xamante ni bii maanaam bu mu ne ba ne wax la daal maanaam benn say lañ tëgg ba lu bëgg rek maanaam dañ si ànd ak xol bu rafet ak yéene ji ñoom ñu dajaloo sax laay wax di togg ay ndogu ñoom ñu jàppoon ko si bis ñaar fukki fan yi parce que dañoo doon ndaw ñoo xam ne dañoo bëgg Cheikh Ibra Fall dëgg parce que Cheikh Ibra Fall da leen ñor lool moo taxoon ñu jàppoon bis bi si ñaar fukki fan yi tax nañ yëbbalu Cheikh Ibra Fall si Serigne Touba jàppoon si bëgg a joxe ay ñam gis nga mooy yi ñu fi togg bi yëpp tënku nag kenn ku ne joxe sa alal joxe sa ñaq ak yéene ngir di àndal ba tey lii ñu sotti fas yéene kaa génne jox ko ñi nga xamante ni bii ñooy aw si mbedd mi bu heure doog jotee fas yéene kaa jox am si bëgg si maanaam ngërëmu Sëriñ Tuubaa ngërëmu Cheikh Ibra Fall parce que xam naa ne maanaam yombul maanaam ñun ñëpp ñu ngi ñëpp dañoo woo donc soo ba léegi ñu togg si ay dog yi fas yéene kaa jox jaamu yàlla yi maanaam xol bu rafet daal ak yéene lañ ko defee fas yéene si sàkk ngërëmu Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall jërëjëf sëñ Xaadim maanaam bu ma la déggee sa biir kat dafa mel ne maanaam ay ndaw ngeen yoo xam ne si dara ñoru leen lu yoon wi rek ba tax na maanaam ñu leen gisee yéen moo xam social yu bare leen si ngeen di ko taxawal te saa bu leen ko taxawalee rek day dem loolu ñu leen sant bu baax te en même temps tamit lii ngeen def nii wax di yàlla ñoo rafet loo xam si rek ñëpp ko la ba ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm Madiyana TV SN nag day ñoo fi dikkoon di seet si leen di xool seen taxawaay ñu leen wax nag Madiyana TV ngeen ñaanal ko bu baax ngeen di si amoon ngeen di ñaanal daal bu baax a baax. waaw fii moom kàddu yi rafet ngeen si dox muy Madiyana TV gi ngeen di wax yaakaar naa ne ñun ñoo bokk sax jëmukaay ndax man da ngeen ne Madiyana ñun Madiyana la juddoo fi lay yaroo defar Madiyana rek moo ñu tax a jóg ñi def bu ngeen jógee yorub site tuddee ko Madiyana TV daa mel ne lépp maanaam forcé ak des na lépp ñoo bokk kon ñu ngi leen sant di leen gërëm di leen sargal si lii ngeen def nii yéen wax ne ndaw ñi tamit yemuñu si lii donc lamp yi ngeen gis Madiyana yi yëpp ñoom ñoo ko monté dafa jëlee nag yëpp monté fi ay lamp parce que loolu mooy seen objectif mooy lamp yi nii rek Magal Touba gii nii Magal Touba gi jot ñoom ndaw ñi ni leen koy defee ñi ngeen defee nii noonu koy defee toog ay ñam di ko joxe safar gi lamp yi gis yëpp ñoom ñoo ko def kon
kon nag ñoom Madiyana moo leen ñor kon yéen a Madiyana TV bu ngeen fi ñëwee maanaam sotti ak def si la daal def ngeen lépp ñu ngi leen sant di leen gërëm ba site bi maanaam doon ay télé yu bëree ak rajo daal amiin yàlla ko yàlla kon ñu ngi lay sant baax di leen gërëm kon mbokk yi ñooy xale Madiyana ñoo fi organisé lu am solo li nga xam si ne ay ndogu organisé ko si ñaar fukki fan yi tombanteeg bis bi nga xam si ne Cheikh Ibrahima Fall daje woon ak Serigne Touba sa Mbacke Kajoor jébbalu woon si moom mu nekk lu rafet loo xam si ne wax dëgg yàlla doxin la woo xam si ne ku ko gis ku ne da nga ko daan rafetlu rek kon ñu leen sant bu baax di leen gërëm di leen wax Madiyana TV ñu ngi noonu seen télé la yéen ñi dëkk Madiyana ngeen di dugg si site bi di abonné wasalaamaaleykum wa rahmatullah la ilaha illallah la ilaha illallah yaa ngi si jàmm yàlla sant yàlla alaaji sëñ Mor lañ koy wax waaw dëgg lu baax sëñ Saliou moom lay daal saxoos masha Allah yaa ngi si jàmm sant sëñ Saliou alhamdulilah sëñ Mor tey dina di kon seet si leen si lu baax li ngeen def Madiyana TV SN ñun xam nañu rek si li ñu dox mooy lépp lu Madiyana di dox rek dañ si daal di ànd ak ñoom ba mu def daal ñu gis na kat seen programme dafa bari ba lépp loo xam ne seen programme yëpp dafa nekk si yoonu Sëriñ Tuubaa ba tax na tey ji weeru koor bi ngeen def si programme si ay ndog yoo xam ne si ngeen ko fas yéene jox jaami yàlla yi ñuy dox si mbedd bi donc leen fekk si yoon yi ak ñi xam si ne maanaam dañoo nekk seen kër ay ñu ndog mu nekk lu rafet loo xam ne si wax dëgg yàlla ku nekk teg na si bëtam te damay gis nit ñi dañoo ànd ak mbégte ak kontaante ak fierté bi nga xam ne si ne am si yéen confiance bu rëy a rëy moo tax ñu ne il faut ñu doxal si xam si Madiyana TV doxal si fas yéene jokkalante ak yéen ndax ñu mën a xam si leen ngeen seen kii nga dafa bari yu ma gis lool si bagage yi dafa mel ne gis naa fi café meew bisaab Dakar waaw affaire bi bari na lool bari na macha allah daal comme loolu rek ginnaaw yàlla sant yàlla di santaat Serigne Touba moom li ma koy waxee toujours rek ndax Serigne Touba damaa jàpp na moom moo ñu boole si ñi koy liggéeyal mën ngaa bëgg a liggéeyal Serigne Touba te moom du la bool ci ñi koy liggéeyal mais da ngay gis fi koo xam ne day yor ay milliards yu du jeex te bëgg a liggéeyal Serigne Touba te du am yoon yu aw ñun nag bi yàlla dimbalee ba ñu am yoon aw dañ siy sant Serigne Touba bu baax a baax a baax a baax nga xam ne loolu du suñu maanaam sunu njàmbaar seen teewaay ndax gis nañ li ñuy di taxawee Madiyana ndax lépp lu waa Madiyana xew la dañ leen cee gis ñu cay dem ba jeex dañ leen ciy sant bu baax di leen ñaanal seen site bi dem ba nekk ay télé si baat Serigne Saliou di leen ko ñaanal bu baax te incha allah rabbi boo leen jàppee teew bàyyi dina am ndax si lu baax rek lañ leen gis ngeen leen gis ñeen ciy yëngu ginnaaw loolu nag ndoge yi comme niñ ko programme rek bii nag moo nekk première édition ci ren. moo nekk première ndogu. waaw moo nekk première ndogu. première ndogu bi gis na de. waaw ñun dañ daan def ay safar ay social saar yooyu màggal bi mais bii nag ren dafa tombé lu yéeme nag ñu dañoo xalaat ne bis bi nga xam ne Cheikh Ibra Fall moom la jébbalu Sëriñ Tuubaa. Cheikh Ibra Fall bis moom dajeeg Sëriñ Tuubaa sa Mbàkke Kajoor. waaw est-ce que ñun jël bis boobu màggal ko mu taseeg bis bii nag ñu xam ne ñun ay ndaw la te Cheikh Ibra Fall dafa jàngal ndaw ñëpp daf leen a teg si yoon te Cheikh Ibra Fall ay waxam ndaw lu dégg doo am loo maanaam adduna doo am ñëw ci biir boo jëfee ay waxam ñun nag si moom moo nekk suñu royukaay si yoon suñu tur loolu moo tax ñu tànnal bisam bi ñu tànn si bis bi def ko gis dem ay ndox nga xam ne moom ku ne xam ne ndogu moom moo ko wax looloo tax ñu tànn ci bis bi affaire yi nag gis naa comme kii yeeg ceeb yeeg yooyu yëpp nag xéewale gars yi la. keek dafa am si mbir. waaw lépp ko liggéey. keek ak lépp lu maanaam daal yéen bàyyiwul daal. bàyyiwul dara kay moom. ginnaaw loolu nag dañuy sant si Ibrahima moom nga xam ne moom suñu kilifa la si mbir ak ko su mel si Cheikh yaay mbokk yaa Aara Faye yaa Mawli Seck maam Moumi si la bu baax bi ak Baye Ñaan ak Baye Tafa Gueye bu ñu limee dañuy jóg ak yaa wasi dañuy jóg ñoom ñëpp daal ñu ngi leen sant waa kon ñëpp yaa am sàmm yaa ñoom daal ñoom ñëpp ñu ngi leen sant bu baax di leen siyaare di la xam ne ñoom ñoo ñu may doole parce que bu mu nekkoon bu ñu seetaanoon rek am na yoo xam ne dañu ko bëgg te duñ ko matal te ñoom moom fa ñu jëlee fi ñu jëmee ko jël te di santaat nag suñu kilifa muy suñu Fallou Gueye yàlla nag dafa dogal dafa nekk Jurbel am ci yëngu moo tax teewul tey suñu karaage bi moo fa teew xam naa ci kanam incha allah da ngeen jokkalante ak ay kàddu ak suñu mbay mu tedd mi
ñu ngi leen siyaaraat bu wér nag di leen ñaanal nag tànk yi nga xam ne moom ngeen dox ba ñëw ni yàlla soppi ko ay yiw séddale leen ko defal leen comme li ma leen waxoon rek seen télé bi seen site bi dafa nekk ay télé si barke Serigne Sall maa ngi koy ñaanal bu wér jërëjëf incha allah ba déwén incha allah rabbi lay daal bu soobee yàlla incha allah jërëjëf yàlla na ko teewee ay déwén ay déwén yi jërëjëf kenn bañ a manqué si barke Serigne Sall jërëjëf waaw koy mbokk yi kon ñoo ko gisandoo noonu sëñ Mor wax dëgg yàlla nekk na wax na wax ju am solo joo xam si ne wax dëgg yàlla comme ni ñu ko gisee man fii rek laa gisee ndogu lu am kenn maa ngi koy door ndogu lu am kenn wax dëgg yàlla loolu moom rafet na ko kon ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm bu déwénee yàlla na nekk ay xaram ay gërëm amiin yaa rabbal bare bare comme ni ngeen ko bëggee rek yàlla na leen sëñ Touba wax jërëjëf waay yaar nan la yaa ngi si jàmm yàlla sant yàgg alhamdulilah yow de moom yaa daa mel da ngaa dem naa fekk si liggéey bi nga xaw a waaw maa ngi dëgg maa ngi woon ci liggéey bi maa ngi doon wàcc kaamil yi yàlla xas yi soxna yi nag ñoo nekkoon ci affaire waaw sëñ bi ñun danoo gis ni ngeen doxee si li nga xam si moom moo di koñ bi tey mel na da ngeen a dëkk si li nga xam si ne moom moo di biir weeru koor bi ngeen tànn si benn bis boo xam si ne maanaam si ni nga ko waxee da ngeen a xool si ñaar fukki fan yi mu nekk bis bi nga xam si ne si ren Cheikh Ibrahima daje woon Serigne Touba ngeen ne da ngeen si def ndogu tuddee ko Cheikh Ibrahima Fall mu nekk lu rafet loo xam ne si ne kat wax dëgg yàlla képp koo xam si ne jëm nga ko da nga ko rafetlu ñu bëgg nga mosal ñu si tuuti ba am maanaam ban ngeen ngeen seen ak bi ngeen ko taxawalee lan ngeen yëg seen biir. waaw contentement rek lañ ci am xam nga bis Serigne Touba moom loo ci def rek bis Serigne Touba moom loo ci def rek da nga koy xeeb ndax maam murid moom leen rek la mën a liggéeyal Serigne Touba loo def liggéeyal Serigne Touba rek yaa ngi sa bopp kon ñun loolu rek lañ laa def liggéeyal Serigne Touba kon ñun bu ñu yàlla dimbalee nag ñu bokk ci ñu liggéeyal Serigne Touba ci diggante yi ñun kon dañuy am kontaan moo tax ñun chaque jour dañuy bég ci dajaloo fii di liggéeyal Serigne Touba dañuy bég ci liggéeyal Serigne Touba bu dul liggéeyal Serigne Touba dajale bu ñëpp bu jafe nga doon mais boo xasee ba woo ñu si liggéeyal Serigne Touba rek loo bëgg rek ñaan na ko Serigne Touba waaw waaw ñooy teg seen fii maanaam dañuy wax ne maanaam yoonu murid tànk buñ si wootee rek maanaam tànk yi dana fa bari dafa mel noonu ngeen dox damaa gis na maanaam da ngeen ne yéen daan olof dañu booloo ak nit ñi dañ jaawale booloo ak mbooloo te yéen da ngeen a doon mbooloo pare daal di booloo loolu yenn saa yi ñu gis na maanaam lépp loo leen dugg rek da ngeen si daal di dox ba mu jeex tàkk loolu ñu ngi leen si sant baax di leen ñaanal nag saa borom may leen kattan xam ne bu dee wér gi rek da ngeen yàgg suñu ñu ngeen ëllëg déwén ak jàmm ngeen dem ba rey ay ginaar ay xar ay nag ay yeneen yeneen yu bëree bëri kon sëñ ñu ngi lay sant baax di la gërëm wax dëgg yàlla taxawaay bi rafet na macha allah di leen wax tamit yàlla na leen yàlla fay daal ci li ngeen doxee ndax ku war ba ngoon nga yëkkati ndaw jox ko dafa lu rëy te yéen wax dëgg yàlla li ngeen def nii wax dëgg yàlla leen sant baax di leen gërëm waaw ñun nit ñi leen sant leen gërëm taxawaay bi di am ci moom lu am solo ndax xam nga nit def lu baax yooyu nga ñëw feeñal ko ba nit ñëpp gis ko mën cee roy loolu tamit taw fexe yéen dañ leen sant bu baax ndax mën naa am bu dikkoon ak yéen mën nañoo liggéey ba ñu bari duñ ko gis ba duñ ko ñu fexe li ngeen def ñu am na solo ndax day siiwal liggéey bi ba ku ci bëgg a bokk si ñëw mën cee bokk ñeneen ñi tamit di ci mën di roy kon yéen waa Madiyana TV daal amuñu seen fay ñu ngi leen sant di leen gërëm di ñaan Serigne Touba yokk ko rek ba mu doon si bu kawee kawe waaw kon jërëjëf sëñ bi ñu ngi leen sant baax na yàlla na yàlla waaw kon ok jërëjëf waaw sëñ bi ñu ngi leen siyaare baax leen jox seen wàccuwaay wax dëgg yàlla nekk nañ ay ndaw yoo xamante ne rek ñu ngi doxee si bi nga xam si ne maa ngi jàmm tur bi tur bi man Ndiogou laa tudd Ndiogou yaa ngi si jàmm ba jàmm rek alhamdulilah moom da ngeen a dikk fii maanaam di def li nga xam si ne moom moo di ay ndaw mu nekk li nga xam si ne wax dëgg yàlla te yaa bëgg nu góor ndax nit woo ba ngoon yëkkati doomu tàndara nga di ko gis ñun loolu te yaa bëgg wax dëgg yàlla bu dul loolu da nga gis seen taxawaay si ñu bare ñu mel ne kon ci ay lamb ay yeneen ak yeneen sabab tey ngeen dikk c'est la première fois ngeen def ay ndogu ñu bëgg a xam ne maanaam ndog yi ngeen def nii maanaam ngeen def ba xalaat ko ba def ko ak ngeen si waxtaanee ba def ko nga leeral ñu si tuuti ak ban njëriñ ngeen am si ngeen ko def. waaw man de ñu ngi lay nuyu baax di la sant di la gërëm ndax bu may commencé rek mooy Serigne Touba boo koy liggéeyal doo am tànk ginnaaw tànk kanam rek nga yàlla. dem rek waaw dem rek ndax Serigne Touba boo nëttoon na sama xalaat boo mutum xel sax dangay xalaat ngir liggéeyal looloo tax suñu gars yi fi ñu toll nii ñi nga xam ne ñooy liggéeyal màggal gi moo toogoon rek benn bis daal di xalaat ni ñaari fan yi si dëri ci ay bu baax di ko defal ngir jëm si Cheikh Rafal dong nag ndax ñaari fan yi soo Cheikh Rafal mu joxoon boppam Serigne Touba loolu lépp tax na gars yi mobilisé wu
di joxe ndog yi tey jii di ci sant yàlla nag suñu taxawaay nag bëri na ci koñ bi waaye lépp rek ñu ngi koy sant Serigne Touba ndax tey bu ñu yeggee fii moom la bu ñu yeggee fii moom la ay xale yu ndaw lan nag ñi ngi sant yàlla nag bi ñu dëkkee Touba yàlla may ñu xel ñi ngi sant yàlla bu baax di ci sant Serigne Touba bis bi nag ñu jël ko jagleel ko Mame Cheikh Rafal loolu muy bis bu rëy ñu ngi sant Serigne Touba tamit loolu jërëjëf maanaam ni ngeen déggee sa kàddu sax maanaam dafa mel ne da ngeen nekk ndaw yoo xam ne si ne da ngeen a jël seen jëmm yi ak seen ruu yi yëpp maanaam jëbal ko suñu Tuubaa pare di dox si ndigal nekk si yoon wi te bañ a gestu loolu nag mu am solo te wax di jàll ngeen taxawee ne nekk na taxawaay bu am solo boo xam si ne dañ leen ñaanal yàlla jàppal leen rek ñi di la wax ne wax di jàll kàddu yi toll na am solo trop jëwriñ ji nga xam si ne moom moo nekk jëwriñ fii sëñ Kara ñu ne yow yaa ko teewal si kàddoom. waaw man la wax ma teewal rek. wax nga dëgg wax Kara moom daa mën daa. wax nga dëgg loolu la kon ñu ngi leen sant baax di leen gërëm. ñu ngi leen sant baax waaw ñu gën a yokku sa kaw si kanam comme ni ko sëñ bi waxee rek. sa kaw si kanam mu gën a yàgg gën a neex rek si jàmm ba. sant bu baax kay yàlla sant yàlla bi jàmm mu ngi téye koor gi. nag sant yàlla bu baax. alhamdulilah ay saa waay yow de moom xam naa fu la fekk rek moom si liggéey bi rek waar rek. waaw gisoo Baye Fall rek doon bëgg a doon Baye Fall quoi. wax nga dëgg Baye Fall laa bëgg a doon moo tax. waaw ñun tey dinañ ñëw pour maanaam def ndogu. waaw seddloo ko jaam yàlla yi. maanaam seen bis bi ngeen tuddee ko Cheikh Ibra Fall lan moo waral ngeen tuddee ko Cheikh Ibra Fall. waaw bis bi daa tombé lu rëy muy Sëñ Bamba ak Cheikh Fall ma gisante mu tombé ñaar fukki weeru koor ñu jël ko ne ba ko def suñu bis ñu séddale ay ndog muy bis bi nga xam ne Sëñ Bamba Cheikh Fall mooy gis ñu bisee def nag ay xewal yoo xam ne pour jaamu yàlla Baye Fall ak Yaay Fall yi nga xam ne daf si mbedd mi te amagul lu ndogoo wala agul seen kër ñun nañu xalaat ne nañ def ay ndog si pour ñun maanaam da ngeen a xool maanaam si biir weeru koor bi waaw ñaar fukki fan yi am seen Cheikh Ibra Fall si nga daje woon Sëñ Bamba jébbalu si moom maanaam ngeen ne ngeen seef ay ndogu séddale ko jaam yàlla yéen lu rëy ngeen def ndeysaan macha allah wax dëgg yàlla maanaam damay gis maanaam nit ñi ñu dikkee di jaayante di ñëw di leen jox ak ni ni bégee daal te dara commencé gud moom loolu moom bëgg Sëñ Bamba rek Cheikh Fall doo nga tax parce que leen looy mën a wax nit ñi mën nañu sekk sàkk mais Sëñ Bamba ak Cheikh Fall soo wootee nit ñi ñuy bëgg ñëw kenn du ko sikki sàkk barke Sëñ Bamba loolu da am na waaw loolu am na moo tax nag moo war li lépp ni ñun sa bis bi dañoo bett bi gis tey ni mu demee maanaam mbana bi moom lan moo si nekk mbana yi café la kii café waaw bee meew waaw lan ngeen programme tey am na bisaab ak jinjeer ak yeneen ak yeneen yoo xam ne sa daanaka ñu gën a surprise nit ñi waaw yéen koy feem yu bari yaa gën a xam man sama ndogu moom xanaa man ay ginaar yow moom yaay choisir na lay tegal kon jeex na waaw xam naa ne seen ndogu tey ji ku ko tardé du ko tardé la tardé si macha allah wax dëgg yàlla ni ngeen taxawoo si koñ bi ñëpp gis ni ngeen taxawee si koñ bi ñëpp gis ndax benn lépp lu baax loo xam ne ñu ngi koy séntu si xale yi yéen a ngi siy def li si njëkk mooy dañ leen gis ngeen def màggal Tuubaa bu jub see ngeen def seen safar dana gis màggal Tuubaa bu jub see ngeen def seen safar di dem leen nii te en même temps yéen a ngi fi taxawal tamit benn social boo xam si ne da ngeen koy def ngir naan bëgg a leeral seen gox muy Madiyana ay lamb yéen a fi taxawal ñëpp di teg seen bët ngeen si dox doxin bu rafet tey ngeen dikk si biir koor yi ngeen def ay ndogu di jox jaamu yàlla yi kon mën naa ne yéen seen lépp daal lu baax rek la waaw ñu wax dëgg yàlla si loolu rek seen bëgg a dund lu baax képp ndax Sëñ Bamba dëkkam bi lu baax la fi def bu ñu dëkkee dëkk fi ñëw fi def ay xale lu baax la ci mën a def léegi loolu mën a def lu baax solo dafa dëkk Sëñ Bamba ñun moomuñu Sëñ Bamba ko moo tax yéen mën a def waaw social bi nag am na fi ak 18 safar muy 18 safar bi nga xam ne pour maa ko tubaale tombé boobu moom ñëpp xam ne ñun ñoo ko moom waa Madiyana bu tombé premier 18 safar ñun ñoo ko moom ñun ñoo koy màggal fii si koñ bi ñëpp xam na ko ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm jërëjëf waay kontaan naa góor waaw wax dëgg yàlla rafetlu nga ni ngeen doxee trop macha allah yow Baye Fall nga baax si kontaan naa si yow kontaan naa si yow waaw wax na site bi ne ñëpp abonné Madiyana SN fii Sénégal waaw parce que waaw Madiyana ñoo ko moom quoi waaw jeex na lépp Madiyana la waaw Madiyana si kanam baax na jërëjëf waay Madiyana ok jaajëf waay ok jërëjëf La ilaha illallah